asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñu di déglu te di ñu seetaan fu ngeen mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare ñu ngi fii ci Touba Ndorong bokk ci pàkk yu barkeel yi di dëkk boo xamante ni dëkku murit la dëkku taalibe la waaye ci dëkki Poléeg yi la bokk ñu ngi feggoog nag Serigne Abdoul Khadir Fall mi ngi nii toog ci sunu wet ak sunu sëriñ sunu sang bu baax bi toog nii ci sunu wet ak mboolem njaboot gi ma àndal ñëpp sëriñ Massamba Diouf nekk ci jotaay bi di ku taq sëriñ bi ku koy wettali ci lépp waaye ñu ngi nii toog dend ak monsieur le maire Pape Mamar Ngom maire de la commune de Ngogom ak imaamu Touba Poléeg di imaamu tund wépp di sëriñ Aline Badara Ngom mi ngi nii toog feggoog sunu waajur Baye Serigne Faye jëwriñu daayira Touba Poléeg feggoog Mbaye Ndiaye seen chef de cabinet maire ak adjoint Soxna Dieng ñu ñëw ci bis bi muy bis boo xamante ni di guddi goo xamante ni guddi gu gën junni weer la muy laylatul xadri ñëw fii ci Touba Ndorong ànd koog njaboot gi gépp ci moo xam jàng alxuraan bi nu xëyee salaatu ala nabi fas yéene koo fanaane kon dañuy njëkkante ak kàddu gi jox sëriñ bi mu sànni ci ay kàddu muy sëriñ Abdou Khadir Fall bu paree ñu jox sëriñ Massamba Diouf bu paree ñu jox monsieur le maire ñu sànni ci ay kàddu lépp rek ngir dundal guddi gi ak barab bii ñu koy defee waaye ci njiitul sëriñ Jibi ak sëriñ Mor fii ci seen kër gi wax dëgg yàlla ñu taxawu liggéey bi taxaw bu am solo di ñaan ci barkeb sëriñ Touba ñu yàgg koo teewe yàgg koo taxawe kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Abdou Khadir Fall mu sànni ci ay kàddu su paree ñu jox monsieur le maire su ko paree ñu jox sëriñ Massamba Diouf mu ñaan waaye ci biir jotaay bi sunu waajur Mandiaye toqoog monsieur le maire lool ñëw na léegi wax dëgg yàlla lii day bis boo xamante ni bisu mbégte la ndax dañ ne li gën a neex ci bis mooy nga woote bis say mbokk ñëw waaye maa ne Sëriñ Jibi tey seeni mbokk ñëw nan ndax bu sëriñ Abdou Khadir toogee nii toogaay boo xamante ni mën naa ne dañuy wax ne luy jame lu ne cet laa ko gën a ñaw yàlla na fi yàgg lool te wér waaye sëriñ Massamba Diouf toog ne waaye sunu waajur Baye Cheikh Faye toog nii monsieur le maire toog nii kon tey am nga wéttal ci bis bi dama jàpp ne lii ku ko bëggoon mënoo ko am kon ci gàttal rek dañuy jox sëriñ bi kàddu gi mu sànni ci ay kàddu sëriñ bi bisimilah. kon sëriñ bi joxe na ndigal ñu jox sunu waajur Baye sëriñ kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi ak ñi fi teewul te sunu jëmm ak sunu kàddu di leen fekki fa ñu ne ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di balwaax ñëpp tey baal ñëpp ak di ñaan sunu borom nag mu boole nu jégal te defal nu tawfeexul aadi di santaat yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal xaadimu rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall dongom ba li tax nuy sant nag dañuy roy xaadimu rasul ca na mu noonu lay sante ndax dafa masana laaj maa ngi bu ngeen di yëngu ci mbir ba cant fekk leen ca ana nu ngeen di sant am ca ñu ko tontu ne ko dana na wax alhamdulilahi rabbil alamin ci sunuy làmmeñ waaye su ko sunu wér matee sax nu yëngal sunuy cër mu daal di wax ne man day wute na ma ak yéen nu nuy sante
ñu daal di raam ba gën koo jege xamal ko ne ko noonee nga koy defe day bu nu ko xamante am ca ndigal di ca barkeelu mu ne leen ndax moos mooy sant ci mbir bu ma yëngu ci mbir ba cant fekk ma ca damay yokk sama laxasaay ca mbir ma ndax cant góob ga ma ca fekkan dolle ko ca kon moo tax bi nu ñëwee nuy sant nu Serigne Touba woowee ndax bés bi ñu mel ni man mii xam ne seen juróom-ñaar fukki at tuutee ci topp danoo gimmi rek fàttaliku bés bii di am bano fàttaliku di ko ànd ak mag ñi ba tey jii bu ñuy wax mag ñi fi des nu bokk ca kon loolu day naa sant yàlla kon loolu tax ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin waaye bi loolu amee it mag ñi àndoon ko kilifa gu baax di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ndax moom dafa dëkkoon poole ci jëmmam waaye dëkkale fi boppam itam ci xolam ak jëfinam ak ci kàddoom ndax ma samay dégg muy wax ci pencum njaar ga naa leen nun de danoo war a sant yàlla ndax bés bii njaar gi gii nu koy defee buñ ko doon def beneen dëkk ci pooleeg kon nun ñu waa njaar ga dina jóg fekki leen foofee kon suñu ko dee def fii ñëpp fekki suñu war na noo sant yàlla kon xam nga moom boo dëkkaleen na fa boobu kon yal na yàlla defal ko tawfeex fa mu nekk yokk ay leeram taasuñ ci barkeem suñ demee ba nekkatu fi itam tey ji ab xalifaam jël kenn ci njabootam muy Serigne Abdou Khader Fall mii tegal na ko fi wax dëgg yàlla loolu it képp jar nañu sant ko waxumaa nag ya ko jiitu yëpp ak bi mu ñëwee yokk gi mu yokk ab taxawaayam xool ne baayam fii la tàmbalee woon ba fii waaye magam bi mu ñëwee it fa baayam yaman la tàmbalee ba bi mu ko fi indee mu ne kon li bàyyi defan ak li mag defan danaa fexe ba yokk ko te loolu wax ko képp da koo jëfe kon yal na yàlla guddal ak dundam te may ko wér di sant waa Mbangem waa Ndorong ñëpp ci kàddoog daayira Touba Poleg te moom mii mu nekk sunu wet man mii di wax ak yéen may jawriñi daayira Touba Poleg sëñ Aliou Ngom mii di imaamu ratif bi waaye itam ci daayira bi muy secrétaire administratif waaye sëñ Massamba Diouf mii itam toog di xalifaab sëñ Abdou Sakor Diouf ci Diouf wanag gii te it bokkaat ci daayira Touba Poleg bi ndax amul dara lu fi yëngu lu ko mu ngi ci biir mu ngi xam lépp te mu ngi ciy jëf kon yal na yàlla guddal ak dundam moom it may nu wér waaye su loolu amee monsieur le maire toog fii ci sunu wet te sàng rek maa ngi ko naa xéwal gi doon xel li démb de maa ngi jàkkaarloog moom waaw di ko ci ñaanal yàlla ndax itam nit fu mu toll rek na xam ne fii la toll mu sant yàlla ca loola waaye la ca kaw lu mu sori kaw bu mu xelaat ne mënu koo jot na bëgg rek te sabablu rek bu ko defee sunu borom mën na la caa fekk waaye mu ànd ak délégation bu takku nag itam di sëñ Mandiaye mi ak sëñ Baye Ndiaye ak sama sang bële sant Ngom nga xam ne joxaguma bu dama koy fàttelu rek kon ñu ngi sant yàlla baax a baax di sant délégation bi mu àndal bépp nag soxna yeeg góor ñeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp di ñaan sunu borom guddal seen ak dund te wéral seen i cër di leen wax ne sant nañ yàlla ci mbir mu bu baax a baax Ndorong nag nun waa Touba Poleg lépp lu ngeen nekk na ngeen jàpp ne am nañu pas-pas ak yéene ak nar ko ci ànd ak yéen ba loola àgg ndax gisuñu ngeen di fi woote lenn loo xam ne kilifa mënu ko wuyu li ngeen fi woote génnul sëriñ bi te nu it bëggunoo wuyu ji lenn lu génn sëriñ bi kon su ngeen wootee nan sawar lool ci wuyu si leen ànd ak yéen woote gi ba mu jeex rek incha allah te ñaan yàlla ñu yàgg koo ànd kon sëriñ bi sant na leen baax gërëm na leen mu ngi leen di ñaanal waaye nun délégation bi ànd ak moom it sunu kàddoom ci biir kàddoom googu nga xam ne cantam gii mooy sunu cant nun ñëpp ngërëmam lii mooy sunu ngërëm nun ñëpp waaye ñaanam gi it mooy sunu ñaan ñun ñëpp ci yéen yal na yàlla nangu ko te ful ko yal na ngeen fi yàgg ndax gis nañ ne ku bëgg lu baax ngeen dafa mel ni lii nu tiim rek nu nekk ci biir fii ci dëkk bi bari nañu buñ ko soxlaa seen xel nekk fii
te da ngeen cey def jàppandal goo xam ne wax dëgg yàlla nit ko bu baree doole man ko bu néewee doole man ko bu amul dara it dana ko mën a am kenn wut seegu ko fi ñàkk ko ngir loxoom ñàkk a jot gannaawam kon ñu ngi leen di sant bu baax di sant sunu doom ji sëñ Moussa Bey di la ñaanal yàlla tey nga dar ñàpp rek ci sa kilifa yi nga xam ne ñoom nga àndal ndax sëñ Abdoulaye dafa waxaan ne kat sàkket xer wa koy téye da cay dar kon nag bu fekkee da ngaa nekk ab xeer daral ñàpp rek ci sàkket bi te sàkket bi mooy sa kilifa yi kon bu réeroog ñoom ci dara bul ñàkk a déggoog ñoom ci dara kon sant nañ leen gërëm nañ leen yal na yàlla may leen wërsëg may leen ak wér te bés bii ngeen woote ngeen yàgg koo woote ñu yàgg leen a wuy si bés la boo xam ne it mooy sangu bés yi bés la boo xam ne loo ci jëf lu mu baax la nga jëf ca beneen bés lu mu baax li nga jëf ci bés bii moo ko yëpp ak pay ndax sunu borom moom la soob mu baaxee nu xewal yu toll noonu ci bés bi kon mag ña leen tànnaleen bés bi juumuñu waaye mag ña ko yor di ko doxal ba jóge fi yéen ndaw yi ngeen am jom am pas-pas am yëg-yëg ci jàpp bés bi di ko doxal ba mu agsi fii wax dëgg yàlla yéen itam def ngeen li ngeen war a def kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Souleymane Diop mii toogit ci délégation bi la bokk ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mu mel ni tey ni fi Touba Polik teewe ni la fi soppee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam kuréel boobu noonu lañu teewe fii Iden teew na fi këri diine yi ñu bari teew nañ fi wax dëgg yàlla monsieur le maire ngi te su ko neexoon ba cérémonie ba jeexee rek mu wone ay ité yu nekk ci kanam yu mu war a doxe waaye ku diglu kàddoom it di nga xam ne moom jàppul ne gan gu ñëw la dafa jàpp ne moom ci ñi woote la bokk kon loolu moo di ak xam moo di ràññee yal na yàlla guddal sa dund yow it te yokk la bu baax a baax a baax kon dafa mel ni daal mën na noo wàcc foofu sunu kàddu rek di ñaan sunu borom gën noo defal tawfeex ak ngëneen waaw jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Baye Serigne kàddu yi am na solo lool kon dañuy jox monsieur le maire kàddu gi bu paree ñu jox Serigne Massamba mu sànni ci kàddu bu ko defee mu ñaan monsieur le maire bisimilah. jërëjëf aouzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi ziar ñëpp di màggal ñëpp di baal ñëpp àq si bis bu tedd bi nga ne muy laylatul xadr waa Touba Ndorong di ko màggal si tund bi yëpp nga xam ne jàpp naa ne si commune bi fii lañ koy màggalee kon bis la di nga xam ne bisu commune Ngogom yëpp la dañuy nuyu suñu kilifa yi nga xam ne comme ni ma ko waxee sànq si tànt ba ñoo taaral bis bi si seen taxawaay si njiital sëñ Abdou Khader Fall di sëtu Cheikh Ibra nga xam ne jàpp nañ ne kon Cheikh Ibra mi ngi ak ñun mu nekk chance bu rëy si ñun si waa commune Ngogom taxawaayam tamit budul sax lu mu nekk sëtu Cheikh Ibra wante taxawaayam si askan bi rek loolu chance bu rëy la si ñun ndax tànkam luwul dara lépp lu nga xam ne mi ngi am si commune bi da siy dugal kàddoom da siy dox bu gisee sax li nga xam ne dafa jàpp ne dafa nar a indi gàllankoor dina si dox dina woote pour que mu mun a jaar yoon kon loolu chance bu rëy la dañ koy ñaan suñu borom guddal fanam yéen ñi nga xam ne tamit yéen ànd ak moom nga xam yéen ku si nekk tamit taxawaay boobu nga taxawee sëñ Massamba Diouf bii taxawaay boobu la taxawee nga xam ne tamit saa bu ñu dajee dama koy wax saa su ne dinañ jàng si moom si àdduna saa bu jëlee kàddu rek jàngal ñu àdduna kon kooku tamit chance bu rëy la si ñun waaw Serigne Faye bi nga moo wàcce kàddoom tamit ñëpp xam nañ ko si taxawaayam si askan wi mbokk la wante kilifa la bi nga xam ne lu jëmal askan wi kanam rek ci lay dox booboo biñ ko xamee ba léegi kon moom tamit taxawaayam rafet na trop imam Badou moom suñu mag la imam ratib la imam rek doy na nga xam ne chaque àjjuma moo ñu jiite fii loolu rek doy na dèjà si taxawaayam ndax ku lay jiite
sa jaamu yàlla kooku def naa ne kenn mun la defal lu ëpp loolu kon moom tamit dañ koy ñaanal wante taxawaayam tamit askan noonu la mel lépp lu mu gis lu xaw a ñagas da siy dox da siy wax ni ko sëriñ Fay waxee daayira bi liggéey bu mu si def man dama koy suivre nu muy toppee liggéey bi topp daayira yi dëkk ak dëkk ku si nekk li ngay def li ngay sa liggéey si addiye yi nu mu koy toppee di ko saytu yëpp dama koy suivre mu nekk liggéey bu am solo kooku tamit dañ koy ñaanal gudd fan ak wér waa Ndorong ñun amuñu seen fay boo gisee ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw bokk ak ñoom bis bi sëñ Fay wax na ko dañoo jàppe suñu bopp ay taalibe bëgg ko doon wante jàppe suñu bopp tamit ñu bokk si dëkk bi bokk ak ñoom daayira bi wante yàlla tamit boole ñu si bëgg-bëgg si liggéey bi nga xam ne moom lañ nekk depuis bi ñu jógee di yëngatu ñu ànd ak ñun te mosuñoo dellu ginnaaw dañ doon wax Ndorong moom dëkk Pape Momar la si rek bëgg-bëgg rek sa nekkul li nga xam ne dama leen ko defal wax nañ ko amul kenn ku nga xam ne mës naa ñëw si man di ma wax ay soxla bopp luy jëmale dëkk bi kanam luy jëmale Ngogom kanam rek lañ may wax te kooku jàpp naa ne ñu mel noonu man ñooñu dama leen soxla parce que li xew si dëkk bi yàlla def jiital ma man maa si war a taxaw wante su fekkee xaw ma li xew mun naa am dina am yu may rëcc wante ñoom taxawaay boobu la ñuy taxawee defal lii manqué na lii yitt yi am na bu ñu defee lii dina baax loolu lu mel noonu man laa soxla te ñoom ñu ngi siy taxawaay boobu bu am solo suñu dëkk la fii wax naa ko sànq suma waajur fii la tarbiyo mun naa ne ñu denc ko fii jàpp naa ne kenn rek mi benn kilifa mi may wax rek di ma fàttali dama kees bi nga xam ne moo nekk fii Ndorong kees bi ñu indi woon sama waajur la liñ ko indee ñu waa dëkk bi ñaan ñu bàyyi ko fi jàpp naa ne kees bi mu màggatee ma ni maa ko yee salaat loolu rek pour war na rek sama attachement sama bokk si dëkk bi loolu tax loolu lépp ñu def ko kon su Ndorong xewlee ñun lépp lu ñu amoon dañ koy bàyyi yitte bu ñu amoon yitte bi moo ñu koy ëppal solo xale yi wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na ay xale yu bëgg liggéey lañu xale yu am jom kenn du leen dégg si leneen ku dëkk Ndorong nga koy dégg si leneen du bëriwul wax dëgg yàlla ñooñu dañuy neex a àndal bis bii daal dañuy ñaan ñu koy fekke at yu bëri te saa su ne rek mu gën a jëm kanam yéene yi nga xam ne am nañ ko si dëkk bi Baye Serigne tey wax dëgg yàlla danga maa gën a ñaax ma gën a ñaax si nga xam ne moom laa nekk mooy lu ñu bëgg rek buñ jàpp ne mënul nekk loolu tam dama bëgg askan bi gëm loolu lépp li nga xam ne des fois dama koy wax ñu naan lii mënul nekk wante sama bëgg-bëgg la sama gëm-gëm la mais dama gëm ne suñu borom mun nañu ko defal wante bu fekkee askan bi gëm nañ ko nag ànd jàppale ma si day gën a yomb wante su fekkee ne daa ñu nga xam ne dañ naan lii moom mënul nekk wala lii ay kii la rek bu boobaa doxin bi mun na yeex moo tax li nga wax ni dama koy jàpp c'est dinaa koy gën a utiliser comme message bu di ko jàllale si askan bi ñu gëm loolu dëkk bu développé waa dëkk ba ñoo ko développé c'est ay nit kese lañu comme ñun jàng gëm seen dëkk taxaw si pour bu dëkk bi dem kon ñun tam bu ñu defee noonu suñu dëkk mun naa dem mun naa sori waaw ñun yàlla daf ñu fi jiite si temps bu gàtt li ñu si mën dinañ ko si def ba app ba fu mu yem keneen ku ñëw tamit sof rek continuer def naa loolu mooy doxal réew doxal gox kon daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko sotti di sant ñëpp di gërëm ñëpp délégation bi ñu àndal nga xam ne ñoom ñëpp tamit fii lañ dëkk waaw ñii seen i sët ngi fi seen i jarbaat ñoo fi nekk Mandiaye ak Mbaye seen i sët seen i jarbaat ñoo fi nekk alaay Baye Cheikh Faye Souley Diop Pape Ngom ñoom ñëpp wax dëgg yàlla fii seen dëkk la Ndorong moom mun naa ne mooy Poolek kon daal loolu mooy kàddu yi di sant ñëpp di sant daayira bu baax a baax di leen gën a ñaax di leen gën a ñaanal tamit ndam si lépp li nga xam ne moo jëm si liggéey Sëñ Touba yàlla may leen si ndam may ñu si ndam ñun ñëpp may ñu si ngërëmu Sëñ Touba jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf monsieur le maire kon dañuy jox sëñ Massamba kàddu gi waaw acca bismillah acca waaw bismillah ñëwee bismillah dafa am loo xam ne dañ koo bëgg àggale rek
bokk na ci li nu war na wax jàllale sunu xel génn ci muy liggéey bii nga xam ne noo ko bokk muy daayira Touba Pôlek xam nga monsieur le maire moo nu ko gën a fàttali bi mu ci duggee léegi ndax bi ñuy jubal poroxaan ji ak Kazu Rajab ji dafa jege lool bi mu jàllee mu jege lool umte gi moo taxan daje yi ñu dakkal ko ak laaj sax addiya yi waaye comme yàlla dogal na ñaari màggal yee jàll na koor gi daanaka lee mu jàll kon kenn jawriñ juy dégg sunu kàddu na nga xam ne suñu wooree rek am nga ndigalal mën a tàmbali soññee ci dëkk ba nga dëkk mën a tàmbali itam dajale addiya saa boo déggee bés bi ñuy war a daje nga teew si te indaale ko kon jërë ngeen jëf loolu rek lan ci war na jàllale jërëjëf. sëñ bi nee na ñu tàmbalee ko ci yéen ñu tàmbalee ko ci maire incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di ñaanal kilifa yi suñ borom gën leen fi yàggal bu baax a baax te suñ borom nee na boo santu nit moom dooma sant gi tamit dañ ciy tàmbalee sëñ Abdou mii rek muy Cheikh Ibra rek ndax Cheikh Ibra moo ne bu fekkoon suñ borom day amu sant tax rek bu may wax tamit na yàlla tax rek bu may siyaare tamit na sax te sëñ bi tamit boo demee ci neex ju xalal addi damay wax ne ñun ñëpp buñ ko jàngal te jëfe ko wala man laay wax ndax sëñ Mor nee na booy wax ak kilifa doo ko soññu te sëñ bi tamit loolu la wax nee na boo nekkee mag booy lekk la gën a baax na nga ko daggal bu yoree bagage yu dis na nga ko yoral bu juumee sax na nga ko nëbbal njuumteem li nee na loolu boo koy def doo ko def ba xam ne doon nga mag te amoo doom ci njàngale suñu borom mooy dem ba Mali indi bambara mu yoral la ko mu yor la te sëñ bi moo ne faxtare man wa asimi yoon mi moom wormaal ak màggal rek koo mën a gis noo ko mën a gisee wormaal ko màggal ko boo ko mun maanul ci moom Seex Ibra ne roy ak romb rek boo gisee loolu day royal boo ko mun rombal ndax Seex Ibra ne am na loo xam ne nii umpuli ga moo gën xam nga du la jëriñ dara te umpuli ga ak nooflaay la ñi ngi sant sëñ Abdou bu baax a baax ndax fi ma koy tàmbalee mooy sëñ Mor mi mu tëddee sëñ Mor rek damaa ñëw ca kër ga fekk lu ma doon liggéeylu sëñ Mor moo ma wax ne lu baax doo ko mën da nga koy bëgg fekk dafa am lu ma waxante ne sëñ Abdou bi may dem keroog ci ndogu yi ma ne ko sëñ Abdou de maa ngi yóbbu lii waaye dama bëgg bii di ñëw bëgg naa yóbbu nangam te yoraguma mu ne ko dina ko am te waxi Cheikh Ibra du tax giñ naa ci loolu sax sonn ma ci mu am waaye tamit suñu borom dafa xam lépp te man lépp te boo xoolee kat nag tooba sëñ Abdoulaat nee na nekkul ci loxol kenn loxol yàlla rek la nekk ndax lii ñuy wax moo na ko may sëñ Mor leen lay wax rek di ko dolli suñu bopp sëñ Abdoulaat moo nit lu mu doon def ba am ko bu ko bàyyi du ko ñàkk lii ngay def daal boo ko bàyyi sëñ Abdou li mu bëgg dina am bàyyi sëñ dina am bàyyi Diouf dina am sëñ Aliou dina am liñ lay yéene mooy dox rek sëñ Abdoulaat nee na ku dem ma dem ku demul ma dem boo demee di nga dam mbooloo wala mbooloo dab la kon tamit ñi ngi sant bu baax te sëñ Mor damaa mas a wax ne Babacar ndax wax na ma bés bii da ko waral ndóoram gii moo ne ma samaam Ablaye Ndong toolam àllarba moo ko fi njëkkare gileem keneen déggatu ma ko moo am fi nee na ma Babacar nit di yëg bopp waaye na xam boppam mooy sëñ Abdou ni mu bëgg sëñ Mor rus naa def lenn loo xam sëñ Mor man dama koy dégg sëñ Abdou ci am naqar loolu mooy xam sa bopp waaye yëg sa bopp da ngay foog ne da ngaa gën sëñ Mor mais sëñ Mor déedéet da nga koy indi àdduna rek waaye gënoo ko Cheikh Ibra nee na loolu li niru mbaari për moom nag waxam dafa naqari dégg daara lay wax nee na am fa ñetti fan sax baax na nee na boo ko mun nga jaar fa jàll sëñ Mor dama ko yóbbu moog sama turandoo bi ak ñoom ñëpp ak sëñ naar ni ñëpp mooy Sërif Assane rek Sërif Assane moo ne aloom la sama ndëpp laa indaale man Assane ko foog ne sama mbaar mi ab gàlla nga ci rocceel ba xam ne daanu ko xool ko sëñ am dim bi ma demee aéroport ban estimé ci olof ci français nga koy wax sa yaakaar naa ne mooy xool li gën a yem suñu coxeur bi dafa jàng français nee na téeméeri mbana yi ci lu gën a néew 12 millions 450 mille par jour
kon xanaa li sunu borom ne maa indakum yanfadu maa inda Laahi baaxin li nekk fii moom day fàddu waaye moo ko doon xàbbu loolu kenn ku ne xam na ko kon ñu ngi sant yàlla bu baax di sant sëñ Abdou li ñuy wax ci gone yi mooy daara ji baax na fi de ndax sëñ Mor sàkket na sàkket woo xam ne nii bi ma demee dama cee kontaan te sëñ Mor su ma man sàkket yaakaar naa kenn dàquma ko kër sëñ Mor bu ma masaan sàkket ba sama baay day wiccax boppam ne ma giñ naa ci yàlla boo fekkee jëmale ne sëñ Mor dina la rey waaye di nga am lu baax ndax man liggéey bu bon mënuma ko loolu lépp ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax di ñaan suñu borom gën fee yàggal sëñ Abdou bu baax a baax a baax nii mu solo tey dama cee kontaan gis nga mbubb saa yoo ko tee mu rafet ci yow rek boo ko solee sëñ Abdou ci lay gën a rafet di waaw sant nit ki dañ ko maam Bada Diouf nee na ki la bëgg jar naa liggéey ba dee ndax loo gën a sant rek mu gën a lii waaye ki la bañ tamit jar naa liggéey ba ndax loo gën a torox mu sant kon sëñ Abdou fi mu toll am na ñoo xam ne giñ na ci man dama koy dégg moom du ko dégg am na ñoo xam daal ne li muy wër barke Cheikh Rafal dama waxi caaxaan moom da li muy taxawaalu fu ne fekk lu baax rek la lim ni koy bëggale giñ naa ci la ba ñu ko xam dañ ciy gën a góorgóorlu noonu dañoo sant yàlla bu baax gën koo ñaan mu gën a dëgër ndax sunu sag la xëy jàkkaarloo kilifa tawfeex la yàlla na yàlla gën a barkeel man de li ma ci bëgg tuwaat la sant leen bu baax a baax a baax yéen a jël xam na tuwaat la jërëjëf kaddu yi am na solo lool macha allah ñu jox kaddu gi sëñ bàcc sëñ bi bala ñoo joxe kaddu gi dañuy dagaan rek ndax monsieur le maire mii nga dendal suñ Massamba dafa am liggéey yoo xam ne da koo sumb yenn yi ni gërë nañ ko ndax damay wax ne ci weeru koor wi mën naa ne weeru koor commune Ngogam la ndax wenn weeru koor ñaari forage nga ubbi mu xelli ubbi ci jumaa loolu liggéey bu nangu la ñu ngi sàkku ci yow nag nga ñaan li si des barkeel ndax sëñ bi dañoo waxoon ne bi ñu nekk daaru mu ne guddig Laylatul Qadri lu ci waaye teewlu te ñaan ko suñu borom nangul la ko ci lu wér sëñ Moussa ñu ko waxoon sëñ Moussa mi ñu ko wax nee na soxna may ko nettali nee na soxna may sëñ Tuubaa ko nettali kon ñu ngi ñaan ci sa barke maam yi lii di am démb muy forage bi bënn ki ko doon liggéey bi ma ko laajee dana ma 1985 moo bënn forage su Ngogam bi 2025 mu ñëw bënnaat ko te nee na booba koor la woon biit koor la woon di fukki fan yi mujj ci koor gi mu xel li démb tey di guddig Laylatul Qadri di weer wi nga xam ne moo gën junniy weer ñi ñëw ci dëkk yi nga xamante ni ci dëkki Cheikh Ibra la te Cheikh Ibra de pas-pasam suñ Moussa daana wax ne pas-pasu Cheikh Ibra ku tàmbali la xam ak ku yeggale ndax doon na ko wax ne jëmmi nit la waaye jikkoy malaaka la yor ci saayir ak ci baatin kon ñu ngi ñaan ci sa barke maam yi baaxee ci barkeb Cheikh Ibra ci barke pàkk bu barkeel bii lépp lu mu tàmbali mu yeggale ndax démb diggante barki démb ak démb boo xoolee sur internet yi nga xam ne ñoo nekk ci région département Bambey barki démb la jógee diggante Kër Samba Kane muy tëli bi war a jógee Kër Samba Kane ñëw Lambaay ñëw Ngogam dem Bambey séeréer dem ndàngal ma barki démb la ci suba ga la ubbi forage bi mu xelli te yooyu yëpp di mébét yoo xamante ni commune bi soxla na ko département bi soxla ko arrondissement bi soxla ko ñuy sàkku si yow ñaan mu gaaw lool te yomb lool te jàppandi lool ci barke guddi gi barke weer wi ba suñ borom dogal ñii nga xam ne moom la leen sëñ bi suñ borom booleel ñu di ko gunge ci liggéey bi suñ borom defal leen ak yeggale may leen jàmm may leen tawféex defal ñu saxaadatu daare ni suñ kilifa yii fi nekk suñ borom yàggal leen fi ndax sagub póoleeg la sëñ Abdou Khadir sagub yoon wi la ndax day nit koo xamante ni am na yenn lii yoo xam ne bindoon naa ko ci sëñ Abdou Khadir ndax nit bu fekkee jikkoom dafa rafet ku neex a bind ci moom la ci gàttal damay bind si moom sëñ Abdou Khadir mi maa ngi wax ne bismillahi maa ngi jooru way Cheikh Abdou Khadir Fall te jóg jariñooti xam naa damay jéem ne waaye way ko yombul ku baax ba mel ni moom wallahi yombul tabeem gi ak maandoom gi ak sellam gi gisuma am kémam ci mbooleem Cheikh si ku am sariha am xaqiixa moom la saa way wi nag bu leen ko sikki sàkka Cheikh Abdou Khadir ku koy tawat si boo dikkee mu déglu la won la kanam gu leer te siggi xool la bu dee lu war si ordonnance mu jox la ko bu dee ràggi xool mu xool la dindi ko dunduk soxay boga ak alal ju bari ja yàlla na ko Cheikh Bamba defal sunu waa ji ci darajay Makka ak Madina ak darajay Cheikh Ibra Fall yaaram ba defar na njaar ga garab yi féex na penc yi yaatu na ku fa faatu tabbi aljana kon sëriñ bi ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci barkeb Cheikh Ibra nga ñaanal ñu kii mu am ndam
tey nag dañuy wax ne olof luy jame lu ne cat laa gën a ñëw sa waa ji xam naa daa wëri waaye li mu xewlu fii tey dinaa la am waaye fa tey bàyyi sëriñ yaa ba sosaat yeneen amin barke sëñ Tuubaa amin sëñ bi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم waa daa mel ni kàddu yooyu nga yëkkati ci ni muy doxee dafa mel ni mu ngi bëgg a jiitu sax sunu juddu wala su fekkee jiituwu ko nekk nañ ci tuut tànk lool di fekkee jëf ji ndax daayira bii bu ñu ko mosaa taxawee la ca ëppan mag ñi fi nekkan daanañu seetlu ñiy wër réew mi di def yalwaan di jël addiye yooyu di ko boole suñu ko boole ba pare moom lañ daan yóbbu loolu àgg na ba ci jamonoy Sëñ Fallu kon loolu nekkatut lu ndaw waaye fekke naa ci lool du ma wax ne kenn ma ko wax loolu maa ko xamal sama bopp te ñu ngi koy nettali ba léegi suñu mosaa jóg di wër réew mi walbatiku di def loolu ñuy dajale pour mën koo yóbbu bu ñu paree yóbbul ko sëñ bi muy ca départu daayira ba bu ñu mosaa dox ba ak si Njujuf bu ñëwee ci sunu kër sikkar sa day jolli ñu dinañu diwaan foofu taxaw fa taxawaay bu diir bu yàgg su ko defee góor gi day daal di walbatiku mboolem lu fi nekkan muy dugub mooy lu mu doon day daanu jël lépp xapp leen ko su paree nag bu daanoo jël bi day walbatiku rëdd leen boole leen ñoom ñëpp mu rëdd wenn rëdd wërale leen ko ne leen fanaan leen di dox ba bët set barke Seex Masamba barke Seex Masamba ñu ne mu ne aw ŋar képp du ci dox ci tànkub kenn ba kenn ku ne dellu fa nga jógewul loolee nag nun tëlee nañu ko waaye nag sañ na noo ñaan noo ngi ñaan aaju yi bokk ci yemu daan faj ba àddina bi yëpp xame ko maa ngi ñaan lii nga xam ne diis ngeen maa ngi ñaan ci barkib Cheikh Abdou Sakkour sunu borom def ca lu raw noonu ngeen ko bëggee ndax it man bi ma gisee lii ci sama appareil bi wax dëgg yàlla moom mii dama ko daal di woo ca saasa ne ko mbir mi moom doy na waar wax naa ci sax lu am solo ndax xele boobu doon jël ndox mi di ko as bu ñëwoon fii léegi man ma wàcc ci suuf kookee doon as ndox ma su ñëwoon léegi ma wàcc ci suuf ndax sama baay képp ku sant jéey su walbati ku ñëw du ko jiitu ci dox du toog ci lal mu toog ca te it buy dox mooy jiitu kon te sama baay loolu xamu ci woon jéey ju soreeg ju jege li muy doon gone waxuma la man bu taxawoon ci sama kanam baay sama baay wàcc ci suuf moo tax ba ma séenee mu taxaw di as ndox ma di wesaare laa ne barke borom gaawaan lépp sunu borom defar na lépp loolu damaa daal di daanu jël ba ma daanoo jëli ba woo naa ko moom mii ca saasa laa ko woo téléphone ne ko mbir mi kat suñu borom bi tabaaraka wa taala xéwali wala ngaan na loolu defe naa waxante nañ ko te xamuñu woon ne daje bii dina am kon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëf alhamdulilah loolu ak sant la rek sëñ bi doguñu la waaye ko nga wax man naa ne bin xëysee ci suba gi di sant mbay mi suñ mbay moom tamit taxawaay bu am solo ak suñ Pam Ngom mais chauffeur wax dëgg yàlla démb ñëpp fa lañ yendu ak soxna moom moomu ngay wax bi ñu yor pompe bi moo ci doon jàpp ñu koy yor mboolem tuyau bu dugg ci pompe bi teg na ci loxoom waaw mboolem tuyau bu dugg ci biir pompe bi rek moom teg na ci loxoom kon loolu day tawféex joxante ni yàlla na suñu borom dolli tawféex muy ndox moo xamante ni duutul jeex ndax day mel ni ndox mi nga xamante ni te ku ko naan wér te képp ku ko naan wér muy fajuk aaju ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa muy ndoxum aynu di ndoxum sam-sam ndox yi loolu di saafara yàlla nay ndox mii ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ bi na ñëpp tàllal ñu ñaan amiin amiin ya rabbi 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 amiin ya rabbi
amiin yaa rabbi. télévision bi ngeen ñaanal ko nag. waaw mu doon ay télévision yaatu yaatu. macha allah waaw Lambaye TV la si internet bu am doole la. waaw incha allah xam naa programme yi ngeen am rek. waaw